Makka bi nag xamuñu ne boole nañ ci ne fukki at trêve lay doon kenn du xeex waaw xamuñu ne fukki at yooyu gannaaw ñoom waa Makka ñoo daan dajale tribu yëpp ak kilo yi di dajale mbooloo yi di jeex di dal ci kaw moom it léegi loolu amatul daañu am léegi possibilité mën a dégg nga def expansion seen diine mën ko jël fu nekk ndax ñoom pour ñoom dañu capitulé waaw bu wàcc ñu waaw nag waaw mu waar nag lii nag li ko waral la victoire wax xamuñu woon nag loolu victoire bi foofu la féetee ñaareel bi gannaaw bi nga xamee ne am nañ possibilité léegi wóor na ne waa Makka moom sa yooyu moom dootuñu dal ci suñu kaw dootuñu boole xeeti arab ya xeeti ñi kon xamul yi di dal ci suñu kaw dèjà boobu victoire bu gën boobu naka ngoog léegi ñu ne ko waaw ñi nga xam ne nag ñun ku ñëw ci ku tuub ñëw ci ñun ñu di ko delloo mu ne gis nga ñu tuub ñëw ci ñun bu ñu leen delloo yàlla du leen wëcc ñi nga xam ne dañoo jógee ci ñun dem ñooñu mooy ñu tuubul ñu ragalul yàlla ñooñu ñu nekk suñu biir di ñu yàqal ñu demee nag moo ko gën ci ñun absolument affaire bi daal dégg soo ko leer seen bopp mooy perspicacité bi ma la koy wax ne day gis gu sore waaw ndax plus tard ils verront que c'est une victoire effectivement c'est ça dañu dem donc dundam yëpp nag noonu rek lay demee ñun defee lu leen jaaxal ba ñu dellu si di leen di ko laajaat dañuy dem ba ci ndax bu gaaw daan ñëw di làqu su ci mbaam waaw ma leen delloo ci yéefar ya waaw métti na loolu tamit métti na loolu si ñoom ndax fi saasi ku ñu Abu Jandal Abu Basir fi saasi la ñu dal di ñëw doomu kooku doon di def suñu pacte bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi saasi la ñëw ak jéngam jéng ak trace yar yi ci yaramam ak gaañu yi dikk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko signé pacte bi ba noppi kat ak gaañi dañ ko damay dem mu ne waaw jullit ñi si ngeen damay dellu nii ci loxo yéefar yi ñu di ma mbugal di ma defal nii te xam ne jullit laa ñu ne ko demee rek yàlla du la bàyyi waaye na ma ko waxee woon temps bee xat waaye moom ak yoon dañoo mujj yéefar yi mbaa màkk na si génn si ñoom mais aw ku moom ndax moom yéefar yi danañ ko jéem a raw moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bari na fu ñu toll Sidna Omar radiyallahu anhu bi ñu tuubagul loolu ci loolu la doxitu dafa doon dem di ko rey am na benn waaye boo xam ne wax Omar ibn Wahb dafa dikk ci Medina Sidna Omar nag ku perspicace la woon mais ko gisee dina xaj baa ngi Omar ibn Wahb kii daal ay rek ko indi kii ñëwul pour jàmm mu ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laay seet ñu ne Sidna Omar ne àndal ak moom te nga wax nañ ko fàggu kii saay la loolu dañ ko mu topp si ànd moom ak si daw jiitu ko si yonent bi ne ko wér bi wax dañu ñëw bandi bi ban la ay da nga ko indi da ko amee wax ak ñu ne ko waaye nooy dee jaasi ji ak ñu ne indi mu ne man daal li ma indi bi moom di sama doom bi nga xam ne bokk na si ñu ngeen jàppoon ci Badar dama bëgg rek ngeen wax ma ñaata laa koy jote ma jox ñu xaalis yonent bi sax ne ko déedéet ñu ne yëkkati du loolu yow nga toog ca ndostanamu Kaaba ga yaag diw sàngam ngeen waxtaan fàttali ko ñu rey ci Badar ba nga ne léegi daal kaw suuf biir suuf a ko gën maanaam dee ñu suul la moo gën ngay dox ci kaw suuf nga wax ne bu ñu leen sama doom jigéen ñoo xam ne doom yi tumuraanke kon danaa dem rey Muhammad xam naa boo ko reyee ñu ren waaye dana ma ko jaral kooku ne la man danaa la garantiral dama leen di booleeg samay njaboot du ñu manqué dara bu ma defal ñu defal la ko nga daal ne kon maa ngi dem daal di fii nga wax nga mu taxaw ne wàcc naa bi mu ne ko yow daal d'accord naa loolu ñun ñaar da nga fa ne woon te dama faa jóge rek daal di ñëw kenn jiitu nga fi d'accord kooku ku ñu xam def suur saa sa nag ci jóge ci benn xare dafa xuus ci ndox yëre yi tooy mu suñu ko weer ci doj wi daal di suñu ni nii suur ndax ko naa dikk fekk li ñu teg fii jaasi ji ne ci jaasi ji tiim ko ci bopp bi xaj ci ne ko Muhammad ana kan la woon dox sama diggante yow tey ne ko yàlla calmement mel na comme bu dara xew waa ji nag benn frère bi ko muy lox ba jaasi ji wadd salal sa cax jaasi ji ne ko waaw yow nag ana koy mën a dox sama diggante mu ne ko kenn mu ne ko jéggal naa la demal waa ji daal di tuub bu muy gàddaaye ci guddi jóge Makka dem Madina waaw booba dañu ko bëggoon a rey dañu ne woon kenn ku ko rey Banu Hashim duñu la bàyyi fokk ñu rey la waaye bu dee tribu bu nekk giir gu nekk ci giiru arab yi ñu fab ca waaju am doole am kattan jox ko jaasi nag bu dikkee tiim ko fi muy nelawee dóorandoo ko du ñu Banu Hashim duñu mën a déclarer guerre tribu yëpp waaye dañu obligé laaj rançon laaj njot ñu jot ko mais kër bu mën a Babacar dem jëm Madina. waaw dañu baaw àll ca néeg ba. waaw kañ la diggante boobu la. dëgg la kon loolu ay benn lu bare fexe dañ ko ñoom
juif bi nga xam juif ndaw su jigéen soosu nga xam ne moo ko joxoon poison bi ca gàtt ba ba nga xam ne gannaaw bi diggante bi yonent bi sama sama dëkkaat na fi waaye comme mu nekk shahid ndax shahid ba tey ci daraja yi yomal xiyaam yi la suñu borom bëggul yonent bu manqué benn ñëpp sax ngi ci biiram waaye toujours ñu bëgg mu nekk shahid ne dafa toog ba appel jot mission jeex ba mu xam ne ko xajatul wada bi mujjee aji xamal ne meneen xaw ma danaa dajante gi yéen fii gannaaw tey wala déet donc boobu mooy moo tax ñu tuddee ko aju tàggoo gi waaw boobu wane na def na xob boo xam ne wane na lépp lu ko suñu borom santoon def na ko du ngeen réere ci gannaaw mukk du ngeen jàppee ci li ngeen wane na tàggoo na daal wane na kii boobu feebaragul kon ñun ay jàngaleem daal ay jàngale enseignement daal amul ñu importance loolu wax dëgg yàlla waaw renseignement moom doyoon na waar waaw renseignement moom doyoon na waar mën na ndaw la foofu daal daal mu def mu sonnal la kenn ku nekkul yonent adduna yooyu coono ndax fonction yi du bari rek dafa bari lool nabi la ñu ci koo xam ne du tàggoog boromam senn saa yëg bi mu yëg boromam rek mën mu def attanu façon yëgin woowu te benn jëf wala benn jaamu du dox diggante nag beneen jëf wala mu faatal ko imaam la joo xam ne mooy jiite ci jàkk ji abadan waxtu wu nekk jàngalekat bu la boo xam ne fu mu toll mu ngi jàngale du toog du noppalu mooy xaw bi ji atte kat bi mooy atte bépp conflit bépp litige moo koy def atte mooy itam jullee ñuy dee waaw waarekat la boo xam ne fu mu toog mu ngi waare wax na saxaaba yi ne leen bu ngeen toogee may waare ni ngeen di mel fa seen xol di toll ci ngëm bu ngeen ko meree woon da ngeen àgg ci daraja yi di nuyoog malaayika yi ñu mel ni nit ñi ci yéen di nuyoog ñoom te loolu dem nañ ba àgg ca loolu boolu daf cee boole nekk général guerre plan yoo xam ne Napoléon gannaaw daanaka junni at bi ñu ko appliqué te ñu defee moo ko njëkk a sos Mohamed jiite woon na ko si junni at sallallahu alayhi wa sallam plan guerre te loolu lépp duggul ci école guerre amul entraînement wala camp de tir wala dara amul dana ci nekk mufti boo xam ne fu nit amee problème wala ñaar ñu warante ci moom la ñuy ñëw moo leen di départagé te nekk borom kër ne ñëpp itam yor këram matal lépp dafa daan jokkale koor woor ba ngoon jot du dog daana woor ba ngoon du dog mukk kii daal dootu dog mukk taxaw na di julli guddi ba tànkam yu mel yi doo nelaw guddi doo nelaw bëccëg doo noppalu guddi doo noppalu bëccëg boole xiif ak mar ak coono ak naqar ak problème yi dul jeex ci sa bopp adduna bépp nga yenu ko julli ñëpp yaay responsable yéefar yëpp fu ñu toll di la fexeel ak di yàq li ngay def te nangu woo noppalu ndax yi la yàlla sant nga defe ko na mu gëne rek muñ na wéyee na ak mbindeef yi ci coono yoo xam ne gàddu na ko